حافظوا على سيام boobu sax jegewul sëriñ waaye biñ tàmbalee ci seen rafal ji lañ am gindiku sëriñ bi boole noog ku baax ki ñun lamb tuun lu wér la ñuy dox li nga si li sindi di wax noonu sëriñ bi daf ñu koo wax ku bëgg a dox ci kër gi royal ma ñett ñii Baye Mbaye Sène Seyna Aline ak Baye Bissi sëñ Baye moomu bi ñu mujjee toog fi réunion daa wax joo xamante ni wallahi naa si boobu sëriñ bi waxuñu lii waxtaane naa ko fu mu nekk dane sëñ Tuubaa xel bu ko liggéeyal xoloo koy liggéeyal sëñ Massamba mii toog nee na moom bu waree def dul jéem a laaj xelam day def ba noppi doo ko xalaat waaye ñi ko xamul nañ ko gëstu ba xam foofu rek mën naa yem kenn du fi dara lépp moom mii la fii ñun fii lañ xamee Serigne Touba fii la ñuy yégee Serigne Touba fii billaahi barki jëmmam ju tedd ji toog fii lu fi amut dafay néewut waaye li Cheikh Ibrahima Fall waxoon nii bu ma doon màjjaal di jox Serigne Touba muy jëndee biteeli sàngara ma ne alxuraan bi bind na sàngara moo waxut dëgg waaye Serigne Touba du def lu arab foofu lañ toll ci jëmmam ji ku ko jàpp ñun ku bëgg nu mel ci yow nenn nee ko dan ñu ne la dan maam daara ji dañuy yeesalaat ndax lii nu doon def xamuñu ba xam dañuy làmbatoom déet ndax talaata ji kat ban ko defee ñu tànn 313 tufatu di ko def talaata ju jot ak 28 wakaana loolu yi kat amaana léeral luñ ko ba mu dugg sam nopp moo taxoon ñu dajaloo tey ji ñëw yëgal la ko di gën a yeesalaat suñu pas-pas suñu diggante ak yow di wax ni fii ëttub Serigne Touba la ku xam ëtti Serigne Touba yi nag di nga xam ne fii yombu dara yombu fi fii dara mayewu fi fii leer gi nii mu jàllaa ñoom kenn mënu koo aaki moom fii li fi ne góor yàlla bu ne sëriñ bi xoolul ay taalibeeg yooyu xoolul ni kii sama taalibe kii fii ñi fi daje ñëpp duñu ay taalibe sëriñ sëriñ bi gën a limu te kenn ak kenn kuy dox ci Sëriñ Tuubaa rek te dëggal li fi ne yaay borom loolu damay bëgg a wax pammoo ak yéen ñëpp ci yam man day Sëriñ Tuubaa dimbali na ma fii laay jokk fii laay yeeslu fii laay yeesal sama taalibe fii laay yégee Sëriñ Tuubaa ku dul moom mënut ci man dara man barki maam Cheikh Ibrahima Fall ku dul moom man doo ci man dara ñëpp nag xooluma keneen kon ñun ñi fi ne nan gën a yeesalaat suñu taal te xam ne Sëriñ Tuubaa fi ne maam liggéey bi yaay suñu royukaay lu na dañ nga ko te ñun xam nañ ci dara lu na dégg nga ko te xam nañ ci dara ñun xaajaat ba duñ ko dégguñu dara ñun gisaguñu dara maam bëggoo soxna bëggoo doom bëggoo kenn Sëñ Tuubaa nga bëgg loolu ñun seede nañ ci ndax fii sa doom ji nga xamante ni nii moo ngi ci oto yi ni Sëñ Tuubaa yaree rek noonu nga yaree yow ñaari jëmmi kenn lañ ju wér dama koy wax rek ngir ñi amuti nopp ñi amuti xel mën a dégg ci nopp rek waaye ñun xam nañ fan ne moo gën a sori fii may waxee waaye damaa bëgg ñëpp diglu nu Baye Mbaye mii léegi la ma am ñu naa ma dañuy sàmm luy sàmm barki maam Cheikh Ibrahima Fall lim fi def ci tur yàlla wi keneen ku fi ñëw naan da ngay jéem a def leneen ab xañ nga ndax moom mii ku am cër la ci li muy def ba nuy toog fii maam dinu junj turam wii dinu ko xamal mooy kan loolu yàgg na bi ñuy doog a ñëw fii ak jëwriñ mun njaay waaw kon lépp man na dañuy gën a yeesalaat rek nga gën ñoo teel liggéey bi te fas nañ ko ànd ak ñëpp ndax lépp a yees waaw wallaahi waaw loolu wér na kon bu nu tombeek yow bis bii ñun ñoo gën a santaat Sëñ Tuubaa bu baax
ndax ñun xam nañ jëmm ji toog nii lu mu bëgg a def dalay woo nga ñëw léppam code la mu def li mu bëgg a def waxtu woo newee fii ku xam dara ku ne di nga yaru te toog te teewlu may soññaat mbokki taalibe yi fi toog di jànkati xasida yi gis ngeen am murit du rëy koo dégg mu naan day fa di dox ci dimension maanaam dafa rëy jeex na kon bu nu waree yëngu fii jug di yëngu di fecceel borom Tuubaa bu ci kenn rëy bu ci kenn rëy ak gindi ko lépp ak gindi ko dëgg moo nga foofu waaw jeex na ñun sunu sëriñ yi ni jébbalu nee na maraakiis sëñ Fallou gën ñëpp te sëñ Fallou moom nee na du dara ab taalibe la rek la ci sëñ Tuubaa waaw waaw jeex na kon ñoo ngi jéggalu bu baax maam ci kàddu yooyu dafa mënutoon a ñàkk ma biral ko ci mbooloo mi ndax bu nu ma demoon ba yegg den ne li tax waxunu maam lim yooyu ñu waxoon nag lan bëgg yeesalaat buñ ci amee ndigal wëyal ko loolu day wëy buñ ci amee ndigal yokk ci dara loolu yokk ci ñoo ngi sant nag maam tout tànk yi nga xamante ni wax dëgg yàlla jàmbaar lañ ci talaata jooyu ndax nag waxuñu ko ngir dara waaye dañuy wax rek ngir bu seeni tuur toqee ci sa nopp bi nga gën leen a fasaale bu baax a baax ki ma ci jiital ndax ba ñu defee réunion taxawal lii ñoom ñooñu yeesalaat ndax lii ba mu taxawee yàgg na muy Baye Mbaye Thiaw sëñ Mourtala Ndiaye sëriñ Xabo Diop ak sëñ Fallou Kebe ak sëñ Fallou Wadd tout tànk yooyu ba ci Baye Sall Baaxum ñooñ ñëpp wax dëgg yàlla ñooy ay tout tànk yoo xamante ni ak sëñ Muudu bi nga xamante ni moom it day jógee ba mbal lay jógee waxtu wu ne talaata ju jot du ko manqué bu nekkee ci dëkk bi mbal lay jógee di ñëw lu mu guddi guddi day delluwaat ñoo ngi ñaan nga fasaaleel ñooñu ndax ñoom ñoo ngànk liggéey bi ñeneen ñi ci des ñëpp ku ma ci tuddul na nga xam ni mën naa tudd sa tur ndax xam nañ sa pas-pas bi nga nekkee waaye rek danoo tànnoon ñooñu ne leen yéen a yor liggéey bi ngeen di ko doxal lim yi ak Baye Ousseynou Ndiaye mi yor lim yi di ko dugal ci groupe bi di ko noté ba fexe ba lim yi di mat ak mbokki soxna yi ci àndal ñëpp lii nag dama ne woon mënuma ñàkk ñu wax la ko nga gën a ñaanal ñëpp ak seen jëwriñ yi nekk ci seen ginnaaw ndax mag ñi wax dëgg yàlla lu nu man ñoo ngi koy taxawee ca daara ji ak talaata ji nga fa boole ñaanal ñëpp lii nu bëgg ci sëñ Tuubaa lii ñu bëgg ci sa jëmm ji ñu am ko lii rek mooy suñu yitte waaw jërëjëf. du ànd ak kenn si saay-saay du ànd ak kenn si seytaane Sëriñ Tuubaa daay weex tal fa leer nañ te loolu weex moo ko weexal dafa jot lépp leer waaw nan wër fu leeru Sëriñ Tuubaa nekk comme nee nañ du faatu dañ ko wër waaw barke Seex Xadim fan yii yëpp xam leen lu xew yéen a ngi gis vidéo yi tasaaroo ñu nett naan Sëriñ Tuubaa wax na ñett bis yéen a ngi koy dégg ñaata yoon laa ko wax ñaata yoon beneen xar lañ nekk yéen a ngi dégg vidéo yi tasaaroo beneen waxtaankat bu bees génn di wax ju wér Sëriñ Tuubaa wax na ñett yoon bisimilah biñ koy dugal njaareem bi mu fay jógee bi muy dugg taay bi ñu koy woon waa léegi am néew bu wax am na fenn amul fenn Sëriñ Tuubaa ak leer la nan wër ba xam kan la jëmmi Sëriñ Tuubaa sol leer gi ñu warmaal ko ngir jëmmi Sëriñ Tuubaa Sëriñ Tuubaa ku nekk ci yow tamit dëgg kenn mënulu la dara lu dul maanaam maandu mbaa yàqu ak yàqule loolu moom farane boor li des nag mooy waxtaan ci li ñu fa dajale muy guddik maam Seex Ibrahima Fall Lamp Fall Baabul Muridiina barke borom Touba sant nañu bu wér ndax bis bi lu weesu maam Lamp Mbengue mi amul kenn koo xam ne woote nga fi ma wax la ko te bëri nañu fi jox ñëpp tey ñoo xamante ne nii ba ma leen gëj a gis kenn xamul kañ la li may wax nag mooy jëwri ni daara ji moo tax may wax ndax du waxi rajo waaye nag mënta ñàkk nañu takkaat seen laxasaay te xam ne lu baax yombul mbir nag su naree baax fokk dana am ay coow am ay yëngu am na daara boo xam ne bañ ko sosee seeni borom toog ay at amul benn coow dem seen sëriñ di ko jëbal di sant dañ ne ko seen sëñ ba daneen tas leen ko ndax lu amul coow ñetti atu yàlla kon jëmul ci yàlla lu jëm si yàlla fokk seetaan dana ko jéem a baagi kon li ma bëgg mooy jëwriñ yi dëgg la ñoom ñu topp si ginnaaw Pamor ñëpp ay jàmbaar lañ waaye nga xam ne Pamor li ko yàlla dénk si kuréel gi moom la ko yàlla dénk li mu mën a lijjanti si kuréel gi moom la ko yàlla lijjanti loolu toppee bu doon yóbbu oom kon suñu mën taxaa tey di doon xalifa
toppee bu doon yóbbee om kon sëñ Tuubaa li mu am du ko am ndax topp na Rasulullah bi mu jóge fi te Tuubaa li fi nekk nekkul fenn li sëñ Tuubaa am kenn amu ko kon toppe yàqul dara toppee leen rek ngir jëmmi Sëriñ Tuubaa te bu ngeen meretee bu leen topp seen jikko ndax mën ngaa wax joo xamante ne day sopplu ko sawara lakk la mooy lan wax loo rëccu mbaa nga jëf loo xamante ne day sopplu ko gaynde fàdd la da ngay muñ ndax liggéeyu sëñ Tuubaa kenn mënu ko yàq gone yi leeru sëñ Tuubaa képp la ñu gis su ko defee nag jëw nii tamit boo ëllëgee buñ amee réunion nañ koy diisoo ndax seetaane day dugg si ay sew di yàq mën naa téye réseau mën na téye lu ne fi ne mën ngay woo nit mënoo koo jot fekk ne seetaane mooy def loola waaye ngeen góorgóorlu bu baax a baax te nangu lu wér liggéey bi Pam Mor Lass jiital na ko ñëpp xam ku topp si ginnaaw ngir jëmi sëñ Tuubaa ku sab cër ñëw da nga si jot wax naan ko ba tey nit mën ngaa jiite te ñi topp sa ginnaaw sax mën nañ laa gën ëpp la baatin waaye njiit yàlla koy tànn na ko ñëpp xam waxtu mën a doon te ngeen góorgóorlu te lax saay bu wér te xam ne liggéey bi day egg seytaane amu ci wàll sant nañ gërëm nañ Babacar nag waxoon naa la lu jiitu lii si jàkka sëñ Mbaye nee la gërëm naa la te jëmi Cheikh Rafa lay wax ak yow ak jëmi Serigne Touba liggéey bi nag yeesaan na peq nii laa ko daf may day sama yitte waaw lii mënu woon ñàkk say bërëm mi sedda ko 1h du matin ba asamaan set wicc turu yàlla wi képp laa doon bërëx barke Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul jaarat ma benn yoon ci laal lu dul wéeru gu ma wéer si plan bi ab diir génnaat kon mënu woon a ñàkk jël bi nii laa ko gisewoon te lu gëj am la ñoom ñi ñëpp xam nañ lu gëj maanaam tawfeex la si kon aajo yi faju nañ waaye nañ xam ne ku yàq yaa yàq si bopp ndax Cheikh Rafal nee noon romb ak roy Cheikh Rafal nee noon romb ak roy mbir mi boo gisee loolu doy rombal loolu yomb na waaye tey sa tànk ba nag di tey wa salam loolu mooy lan nit ñi ngi yàq seen yiw sëñ Tuubaa lu ma waxoon maanaam di yàq ab jullit rawatina ab taalibe yi nabal sobe la loo xam ne da nga ko yonu mu bëtt tuuru sa kaw kon nañ bàyyi tappale yi ak fen yi te bàyyi soxor gis nga sëñ Massamba ku koy jéem a lijjanti da ngay surux man ci sëñ Tuubaa laa jëm ak ku ma déggal dama doon jéem a dox yërmande di jéem a nitul waaye léegi nag kat naa dem dellu fa ma nekkoon nituwu ma jéem a nitu sëñ Tuubaa sama yitte wasalaam barke borom Tuubaa jërëjëf Massamba فاز الذين حافظوا على سياد